mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñi ngi ak maître Ciré lii nag bokk ci avocat Ousmane Sonko yi bokk ci ñi ci gën a fës gàddi daal di yanu combat bi trop macha allah ak yéegam ak ay wàccam yépp malgré que li mu nekk mag lépp mi ngi xeex li nga xamante ni si nii mooy état de droit li nga xamante ni si nii mooy àq ak yelleefi doomu aadama lu mu ci man mi ngi koy xeex. maître Ciré li nag décision bi nga xamante ni si nii mooy verdict bi nga xamee ne moom la cour suprême jël ko ca xaaju guddi. ala kulli xaal maître Ciré lii kontaan ci parce que nee na lii dafa tas yaakaar ñi nga xam ne si mooy yaakaaru sénégalais yi waaye tas na yaakaar ñu bëree bëri waaye nee na taxul nag seen doole mën a jeex seen combat dañu continuer di ko xeex ba keroog yàlla di leen may ndam. parce que daa am lu fàttali lu am solo mooy fàttali na li nga xam ne mooy code électoral bu Sénégal képp koo xam ne si warut a nekk candidat juge bi da koo war a daal di tudd waa du caagi ne buñ la daanee rek dañ ciy daal di mën a génn. te ñu ne juge ba ci boo xam tudd gëmuñ tudd ne kii mënut a nekk électeur sax ne dañ ko daal tënk bàyyi wuñ ko rek lu ko neex mu daal koy daal ci doomu aadama mais Ciré leen daal indi kàddu yi mu nekk kàddu yu am solo ñu maase déglu ko bu ko defee mu leeral ñu décision bi nga xam moom la juge bi jël naka la demee. ci li gàttal yaakaar naa ne que décision bi ñu rendre tas na yaakaar yi wante jeexalul sunu doole. ni mu tasee yaakaar moom moo di que na nga xamee ne que ñun nañ ko gisee woon ak kii nga xam ne que moom moo représenté société bi muy avocat général bi dégg nga wane nañu ne que dañoo jalgati yoon et que atte bi dañ ko war a nasaxaayal dañ ko war a maanaam dindi ba ñu demee yàgg nañu lool laam-laamee mooy délibéré dellu si ba ñu dellusee la ñu waxoon yëpp attekat yi dañ koo teggi jël ko sànni ko fële kon boog ñu jàpp ñu dëggal la nga xam ne loolu la ñu atte woon ci maanaam cour d'appel de Dakar léegi nag lii nga xam ne que war nañ ko mën a retenir moom moo di que buur dafa bari doole buur xeex ak moom yombul buur yàlla rek moo ko mën a freiner wante nag sabab bi du yàlla moo koy def doomu aadama bi ñoom ñooy def sabab bi ñu ngi koy def yegg nañu ba fii kenn yaakaaru loon ne que xeex bi dina àgg ba fii ngeen jàpp rek garde espoir ne que ba tey jii maanaam xeex bi nga xam ne que sumb nañ ko suñu borom bi kattanal ñu taxaw ba toll fii xeex boobu dafay wéy bu nit ñi nekk maanaam mënul nekk candidat ci ndax atte bii foofu foog naa ne gaawantu la lu tax gaawantu la parce que ñoom yaa xamoon nañ ne que dossier Adji Sarr boobu maanaam tàbbi na géej et que dossier bi ci lañ war a mën a langaamu te lii bu fekkee ne que attewuñ ko fii ak fukki fan ak juróom booba day fekk Ousmane Sonko raw na leen définitivement léegi atte nañ ko ba su fukk ak juróom yi yegguñu fa wante su fekkee ne que dañoo wax ci code électoral nekk koo xam ne que tëj nañ la juróom benn weer te diggante ñetti weer ak juróom benn weer yoo xam ne ko tëddoo ko dégg nga munoo nekk nan la tuddati électeur moom moo di que munul ñu la bind ci fichier électoral yi dégg nga à partir de ce moment déterminé ñoom li leer moom moo di que dañ koy jéem wante gis nañ ne que bien que waxoon nañ leen nit ñu bind dañoo lànk ba tey jii dañ ne que duñ ci delloo kon kooku dafa mel ni que bu fekkoon ne que dañu bëggoon mbéj dégg nga wala ñu xosiñu dégg nga daanaka dañ ñoo raay ndax loolu moom miin nañ ko miis nañ ko te loolu terewul ñuy dox ba fii léegi nag loolu bu ñu yaakaaree nag acte bi bu ñu ko jëlee yóbbu ko conseil constitutionnel day tax conseil constitutionnel maanaam nekk Ousmane du nekk candidat yombeewul noonu yoon waxul loolu yoon dafa ne que bu fekkee ne que crime la maanaam comme li nga xam ne que ñi kuréel bi atte Adji Sarr moom moo ko atte ñooñu buñ la daane ak daan boo xam ne que daan nañ la mënatoo nan la tuddati nekk bokk ci élection wante bu fekkee nag maanaam daan yii comme daan yi nga xam ne moom la ñu daan Ousmane Sonko foofa yoon dafa nekk ka nga xam ne mooy atte moom mooy dogal ne que kii
dootul mënati maanaam nekk candidat ci élection te loolu it mënul weesu nan la tuddati juróomi at yoon dafa tënk sax foofu juge bi waru koo mën a weesu dégg nga alors que bële ba ci fukki at mun na fa dem kon ñu jàpp ne que bu fekkee ne que dañu bëgg a langaamu ci loolu ba tey ji bu ñu yaakaaree ne que dañoo jàpp nañu xam ne que musóor bu ñu jàpp la musóor bi des seen loxo wante terewul borom musóor baa ngi dox soxla kon boog jàpp leen ne que wax ji jeexagul combat bi jeexagul te it ba tey ji ñu ngi ak seeni doole ñu ngi wéy ak seeni doole wante jaam ak pexem yàlla ak dogal. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo jaam ak pexeem yàlla ak dogalam maître Ciré Clédor Ly ay kàddu boo ko déggee nee na état bi la ñuy def seeni pexe rek waaye li yàlla dogal ñooy na ñoom mënuñu koo xam parce que verdict bii nga xamante ni moom la juge bi rendre tey jii ci xaaju guddi yi ci minuit nee na loolu dañuy daal di xam ne lii état bi bëgg-bëggu état bi la waaye nag du càggi ne loolu mooy liy jàll maître Ciré Clédor Ly daal di leeral bu baax a baax li nga xamante ni moom lañ daane Ousmane Sonko ak conséquences yi ko ci mën a fekk waaye nag lu mën a xew nag moom nee na bu leen jàpp ne combat bi dafa jeex combat bi day continuer parce que nee na ëttu attekaay bi ñu tuddee conseil constitutionnel mooy attekaay bi nga xam ne mooy at lépp loo xam dafa laal lu jëm ci wàllu constitution te ñoom kat nee na bu leen wax ne candidature Ousmane Sonko du mën a jàll parce que conseil constitutionnel ci boppam ñoom ñoo amee loolu maître Ciré Clédor Ly nag boo ko déggee ni mu waxee ak ton bi mu waxee ndeysaan da ngay daal di xam ne ku am déception trop la ku am lu ko naqari la waaye nag ku yaakaaram tas la ci ni mu amee woon yaakaar yi nga xam mooy candidature Ousmane Sonko waaye nag am na leneen lu am solo lool lu mu leeral mooy ñi nga xam ne ñooy état du Sénégal buñ seeni pexe bu fekkoon sotti woon na nee na kon tey jii kenn du tudd candidature Ousmane Sonko ci jamono jii kenn du ko tudd naan ko ma ngay dem fële ci conseil constitutionnel dafa yóbbu ay dossier ñu naan dépôt na ña ngay xool parrainage ak xooluñu parrainage ya ndax parrainage ya mat na wala matut nee na loolu lépp da ngay daal di xam ne état bi seeni pexe joyut waaye président Ousmane Sonko kat lu xew te wér te wóor mooy lu mel nii sóoraale woon na ko parce que boo déggee candidat yi nga xamee ne nee na ñoom dañoo désisté woon dañoo bàyyi woon ne duñu dem ci élection yi waaye président Ousmane Sonko moo leen jox ndigal na leen dem leen ngeen jël seeni fiche de parrainage ngeen wut ay parrainage ngeen di déposé seeni candidature loolu nag kon da ki mën a dégg na kon même bu ñu rëkkalee kii di président Ousmane Sonko fële ci conseil constitutionnel man naa am yeneen candidat yoo xam man nañu la teg loxo te président Ousmane Sonko kat li wér te wóor mooy ku mu teg loxo fii ci élection ci réewum Sénégal kat buñ waxul ne yaay gagné premier tour tamit deuxième tour doo fa mën a ñàkk a dem mbokk yi kon ñëw foofu incha allah taala te di leen wax ngeen wéy di abonné di partage bu baax vidéo yi ndax njëriñ li gën a mën a yaatu di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf